asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi yow mi door a yem ci seen bu am solo bi ci abonné wu pour nga abonné wu yomb na bouton rouge bi rek ngay bës après nga bës cloche bi bës ci kaw loo neexee ba pare nga bës sem wane ni vidéo bu neex na la partagé waaw Facebook WhatsApp pour ñëpp mën si jot quoi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وحسبنا الله ونعم الوكيل إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di kontaan baax di bëgg ci topp gi ak bàyyi xel gi comme niñ koy baaxoo rek ñu ko jot ki may ñëw jox leen ci ay sirru waaye ay secret yu am solo yu wér yu bàyyi ko ci alxuraanul karim tey ñu fas yéene indi lu am solo muy fay wax luy fay wax ko xam ne àdduna jafe-jafe mën cee ñàkk waaye jafe-jafe mën na laa dab mën ngaa def loo xam ne mën na jur coow ba àdduna di ko coow wax yu mel noonu nag su amee am na ko seqal ay nit wala nga seqal ko mbooloo boo defee li ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala wax jooja moom dana fay te na mu gën a gaawee nga defee da ngay bind aaya bi nga yaatal mimi muy aaya 3 ak aaya 4 ci suratul munafiqoon nga yaatal mimi ci nekk nga dugal ci turu ña nga yaakaar ni ñoo yore wax ja waaw turu ña ngay noppiloo moom ngay dugal ci mimi boo pare nag nga boyal ay xal soo ko boyalee ba mboy nga gas pax soo gasee am pax nga sotti ko ci waaw nga sotti saafara si bu ko defee nag nga sotti xali ngay njëkk a sotti ci pax mi daal di jël saafara si nag ginnaaw bu ko def xoojee ci ndox ba pare nga jël saafara si daal di koy sotti ci pax mi bu ko defee xam nga xale day daal di fay noonu muy fay nag ni la wax jooju fayee jooju wax moom dootu ko dégg bu ko defee nga jël saafara si sotti ko ci xale yi fay nga suul ko bàyyi noonu aaya bi mi ngi ci suratul munafiqoon aaya 3 ak aaya 4 bu ko defee mi ngi noonu aaya 3 ak aaya 4 moom ngay bind moom lan afse noonu ci écran bi nga commencé ci saalika bi annahum amanu summa kafaru fa tubi'a ala qulubihim fahum la yafqahuna ba pare nga bind aaya numéro 4 bi diwa isa ra'aytuhum tu'jibuka ajsamuhum moom ba ci allahu ana yufakoona bu ko defee nga xooj ko ci def ci ndox bu ko defee nga daal di bal ay xal comme niñ ko waxoon rek gas am pax sotti ci xal yi daal di jël saafara si nag sotti ko ci xal yi ba mu fay noonu muy fayee ci kàttanu suñu borom noonu la cooloolee di fayee dootoo ko dégg mukk incha allah mu doon lu am solo lu wér ñu joxoon leen ko li wacc laa di wax ngeen di way di abonné wu partage vidéo yi mbokk yi ñun ñëpp mën si jot ci jariñu incha allah di wax ni téere lasraar yi am na fi jaara bari wërsëg ubbeeku day defar ci mel ni ay jaaru bari ubbeeku am nañ ci lu mel ni luy faj ngóora di faj ku wér nag loo xam ne traitement lay doon képp koo xam ne am nga jàngoro bu mel noonu nga xam ne dem nga daal ba mënutoo dara ci sa soxna soo defee siñ ci kàttanu suñu borom moom loola da nga tàggoog moom te danga ca sant bu baax liggéey bi nag ñu ngi koy defee ci toll ci 200 000 lañ koy liggéey incha allah ñu ngi siyaar ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi yow mi door a yem ci seen bu am solo bi ci abonné wu pour nga abonné wu yomb na bouton rouge bi rek ngay bës après nga bës cloche bi bës ci kaw loo neexee ba pare nga bës sem
wane ni vidéo bi neex na la partager waaw Facebook WhatsApp pour ñëpp mën si jot quoi.